bismillahi irrahmani irrahim mbokk yu tedd yi xam ngeen ne weeru koor yi mi ngi dëddu ñuy ñaan sama borom tabaraka wa taala mu dëddooñu ak jàmm te lépp loo xam ne jéem nañ ko ci mbaax ci xeeti jàmmu yàlla suñu borom taala nangul ñu te fulal ñu bépp rëcc-rëcc njuumte mbaa sax tey te warut ñu ngi ñaan sama borom ci mbaaxam gi daal mu boole ñu jéggal te soppil ñu sax yooyee ci barke tabeem gi ay baax ak i tiyaaba te fulal ñu ko yaa rabbi. kuy wax nag weeru koor wu jeex danga wax muddam koor ni ko wolof di waxee zakatul fitr muy jaamu yàlla gu ama am solo mbokk yi ndax yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbi wa sallam ni ñu ko seydna abdullah ibnu umar waxee mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitr yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo farataal na ci jullit yépp zakatul fitr azaka ji ñuy wax muddam koor bokkul ak azaka normal. azaka ji moom képp kuy dund rek war na la saa'an min tamrin aw saa'an min sha'irin ala al abdi wal xurri wal dhakari wal untha wal saghiri wal kabiri min al muslimin bépp jullit waaw moo xam kuñ moom la moo xam gora moo xam góor la moo xam jigéena moo xam ndawa moo xam mag la lu tax mu tudd kuñ moom ndax dafa di phénomène bu amoon ci boobee jamono waaye lislaam nag teg ay mécanisme yu tax loola dem ba amatut. yonentu sallallahu alayhi wa sallam it digalee ñu joxe ko balaa ñoo julli wa amara biha an tuadda qabla xuruji nnaasi ila lsalaati. ci xadiisu abdullah ibn abbas yonentu sallallahu alayhi wa sallam danañu wax lu tax farata gii di zakatul fitri ñu farataal ko. mooy bu njëkk bi tuhratan lissaaimi dafay nekk ak laab ñeel ki nga xam ne mi ngi doon woor weeru koor min al laghwi war rafasi lépp loo xam ne mboosóor la caaxaan la luñ boole woon ci koor gi ak ci weer wi te bokk ci zakatul fitri daf koy raxas bam set yàlla ñu yàlla raxasal yaa rabbi. ñaareel ba wa tu'matan lil masakin ñam lay doon it ñeel ñi nga xam ne way ñàkk lañu ndax bésub feetkat kenn warta ñàkk añ kenn warta ñàkk reer. yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne saa lay tolloog ci tàndarma wala saa ci sha'ir. boroom xam-xam yi ne luñ ci jublu daal mooy dëkk bu ne la ëpp la ñuy dundee bu dee ceeb la bu dee dugub la bu dee mboq la saa ca loola moo luy saa mooy ñeenti mudd tey buñ ko doon calculer dana nekk à peu près dana nekk à peu près naka la tuddati 650 grammes 650 grammes boo ca amee ñeent mu nekk à peu près 2600 grammes lii mbokk yi ku nekk war nga koo génneel sa bopp ak sa njaboot képp koo xam ne dundam yow la war muy góor mbaa muy jigéen xataa liir bi soog a judd dana am ci téere xam-xam yooyu leeral ne liir boo xam ne dégg nga judd na lu jiitu jant di so ci bés bi mujj ci weeru koor ak liir boo xam ne wala nit koo xam ne faatu na yàlla bu kenn faatu gannaaw bu jant bi bu jant bi sooye mënees na koo joxe nag ci biir weer wi yëpp ci ngërëm imaamu Shafii ci ngir mu mel ni ngir imaam Malik nag mën nañ koo joxe ci bés bi mbaa benn mbaa ñaari fan balaa bésu tabaski bi. lii daal
waxoon nañ ne bëgg nañ ci waxtaan fàttali ci xam naa suñu beneen vidéo nag dafay jëm ci ayid gi ñu ñaan sama borom defaral ñu ayidu jàmm, defaral ñu dégg, defaral ñu topp, defal ñu iidu nasr ba suñu mbokk yi ca Filastin ak képp koo xam ne noté nañ ko yàlla jox ko ndam. defal ñu tamit iidu nasr ba Sénégal lépp loo xam ne koom la gu fa nekk sénégalais yëpp jëriñoo ko, lépp loo xam ne ak yàqu-yàqu la sama borom tabaraka wa taala dimbali ñu ñu mën ko defar. ñi tëdd ci suñuy milliards yi yàlla dimbali ñu ba ñu goxi ko yàlla defal suñu njiiti vision bu jub te sax te baax te sénégalais yëpp ànd ak ñoom jàppale leen ci ba Sénégal ci durée bu néew a néew gën a am doole, gën a baax, gën a prospère ci àdduna bi yëpp te yàlla defal ko réewu jullit yi yëpp. hada wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama amin.